Sénégal, section Bambey, donc Taxawu Bambey, s'est réuni aujourd'hui. À cette réunion, donc, étaient présents donc, les conseillers des différentes communes, les responsables communaux de tout le département, en vue d'abord de préparer la prochaine visite de notre leader, Khalifa Ababacar Sall, et dans un deuxième temps, de voir aussi la programmation pendant donc toute cette durée de l'année prochaine et cette année, des différentes visites que nous devons faire au niveau de ces communes-là, en vue de faire des tournées aussi bien au niveau des communes que dans les villages, pour sillonner l'ensemble du département, pour soutenir notre leader incontesté, Khalifa Sall, qui a un rôle important à jouer donc, dans l'échiquier national. Par rapport à cela, donc, nous avons nous avons accepté que nous allons commencer donc, ces tournées dans toutes les communes. Nous avons profité aussi de l'occasion qui nous avait été donnée pour aussi donner rapidement donc, notre point de vue par rapport à la situation nationale. C'est ainsi que donc, nous fustigeons la manière avec laquelle donc, le journaliste Pape Alé Niang a été arrêté et nous condamnons jusqu'à la dernière énergie et nous demandons donc sa libération immédiate et sans condition. Par rapport donc aussi à toujours cet ordre d'idée, nous avons constaté, et même les membres de Benno Bokk Yakaar, même le parti au pouvoir, ont constaté que Bambey est quasiment absent du programme du président de la République, ce qu'ils ont même fustigé. Cela donc montre que Bambey n'a absolument rien profité donc de ce septennat puis ce quinquennat. C'est dire donc que pratiquement donc, ils ne sont pratiquement pas concernés par les gesticulations du pouvoir en place. Ils ont aussi fustigé le fait que cette menace constante et cette peur qui se vit actuellement par rapport donc à tout ce qui se passe dans l'échiquier national ne donne pas donc la paix et la sécurité au niveau donc des Sénégalais. Et c'est la raison pour laquelle nous appelons tous les Sénégalais à s'unir et justement à faire face à toute éventualité. Par rapport donc à cela, tous les citoyens épris de paix et de justice devraient forcément donc évoluer pour justement maintenir la démocratie qui souffre très sérieusement par rapport à ce que nous voyons et entendons maintenant. Et donc nous supportons entièrement donc cette candidature et nous présentons et nous pensons que notre leader sera effectivement candidat au niveau donc des échéances électorales à venir. Et que s'il y a pratiquement quelqu'un qui ne doit pas figurer à cette candidature, c'est bien le président de la République. Et donc, par conséquent, le troisième mandat n'est pratiquement pas à dire parce qu'il est absolument impossible pour lui de se présenter. Nous le mettons déjà out par rapport donc à ces joutes électorales. Auzu billahi minash shaytanir rajim. Assalamu alaikum. Waaw ñi ngi fi daje tey ñun waa Taxawu Sénégal bu département Bambey ginnaaw bi nga xamante ne Taxawu Sénégal fii ci département Bambey commune boo fa dem am na fa ay représentants yu mat ay représentants am na fa ay conseillers municipaux loolu di firndeel ni Taxawu Sénégal plateforme Taxawu Sénégal mi ngi bu baax a baax fii ci département Bambey di fi yëngu ci anam yi mucc ayib. ci loolu ci la ñu dajee tey jii nii ngir fësal liggéey boobu nga xamante ni moom la ñuy nekk di liggéey kenn ku si nekk ci commune am ñu daje tey fii au niveau du département ngir fësal liggéey boobu noonu ñëpp di ko gis. ci loolu ci la ñuy xamalee ni nag Taxawu Sénégal bu département Bambey ñoom depuis que des années ñoo ngi fii nii di activé wu maanaam candidat bi nga xamante ni moom mooy Khalifa Ababacar Sall ki nga xamante ni yaakaar nañu ni Sénégal guddi yi mu toll moom mooy nit bi nga xamante ni buñ ko dénkee réew mi moom dong moo ko mën a génne ci guta gi nga xamante ni si moom la Sénégal nekk. loolu ñu am ci firnde tax jamono jee ci ginnaaw accueillir nañu bon recevoir nañu ñun waa Taxawu Bambey fële ca Ndakaaru ñu toog waxtaan ak moom ci lu yaatoo yaatu mu gën ñoo fësal tolluwaayam ak yéeneem ak bëgg-bëggam ci dëkk bi
ca booba ba léegi ñun tamit lépp li nga xamante ni si moom la ñu warloo ak plateforme taxawu Sénégal fii ci département Bambey ñi ngi ciy yëngu guddi ñi ngi ciy yëngu bëccëg di ko xaar aussi ndax dig nañu ni incha allahu rabbi dina def tuuru Sénégal te gëm na ni Bambey dina bokk ci commune yi nga xamante bokk na ci département yi nga xamante ni si moom lay njëkk a seet si donc ñuy wax waa Bambey gépp ni leen nañu waajal suñu ñëw leader fii ci département Bambey di leen wax rek ni leen ñun ci suñu jëmm bopp le taxawu Sénégal au niveau du département de Bambey depuis longtemps ñi ngi dox suñu ay activités commencé nañu ko di la wone rek li nga xamante ni si ni mébét nañ ko wala boog nàmm nañ ko pour def ko ci jamono ji ñu jëm bëgg nañoo def ay visite dem ci communes yi tase fa waxtaan ak askan wi dem ci li nga xamante ni si ni mooy askan wi ngir gën leen a won ki nga xamante ni si ni mooy suñu leader ki nga xamante ni moom la ñu gis ni fii ci Sénégal wax dëgg fa yàlla ku xam profil bu baax rek di nga xamante ni Khalifa Sall mooy ki nga xamante ni Sénégal moom mooy ki nga xamante ni moom moo mën a redresser Sénégal moom moo mën a génn Sénégal ci fi mu nekk ci kaw loolu incha allahu rabbi programme am ak jëmmam incha allahu rabbi dinañ ko gën a jaay département Bambey naam sax xam nañ ko ndax Khalifa Sall kenn nekkatul ku ñuy présenté ci Sénégal kenn nekkatul koo xamante ni dañ koy présenté fii ci département Bambey incha allahu rabbi ci jamono yi suñu kanam dinañ def ay émission rajo taxaw fësal fa programme taxaw Sénégal dañuy def ay ndaje yu nga xam ne dañu koy tuddee dox daje maanaam ñuy dem ci communes yi di waxtaan di fësal bu baax a baax li nga xamante ni si mooy yéene Khalifa Ababacar Sall gën a jaay image u Khalifa Ababacar Sall ci Sénégal ndax gëm nañ ni ñun waa taxawu Sénégal surtout département Bambey le régime en place muy le président Macky Sall ak gouvernement am dañ leen a ginnaawal ba bañ nañ ko ba waa APR Bambey sax ñoom ñoo koy wax ñoom seen biir dañuy wax ni wax dëgg fa yàlla programme Macky Sall ñoom gisuñu ci seen bopp ñu leen di wax nag ni leen mbir boo nekkee boo ci demee nekk ci ay at wax dëgg fa yàlla gisoo ci sa bopp ba pare foo toll di ko défendre ba dem ba nga xamal sa bopp ni kii yow li nga ko jox delloowu la ko dafay jaadu nga gestu dem ca fa nga xamante ni foofu la ñëpp ëppee yaakaar muy Khalifa Ababacar Sall ngeen ñëw jàpp ñu ànd ak ñëpp liggéey jël Sénégal incha allahu rabbi en 2024 jox ko Khalifa Ababacar Sall mu yore ko incha allahu rabbi li nga xamante ni moo nekk suñu kanam muy élection 2024 surtout waa APR Benno Bokk Yaakaar ñu leen di xamal ni leen Macky Sall est le président de la République 2 fois la ko yoon may mu doon ko def na mandat wu 7 ans def na beneen mandat wu 5 ans candidature am nekkul lu nga xamante ni si nii yoon maye na ko donc par A ou par B day dem te gëm naa ni nag yéene bi ngeen amoon mu ginnaawal leen won la nasaxal Bambey wala boog boole ginnaawal Bambey ci doxalinam ci ay programme am ngeen chance bu mag a mag a mag ndax Khalifa Sall mi ngi nii ci seen kanam ñun ñu yaatal leen ubbil leen ni leen kaay leen ñu ànd liggéeyal jàppale Khalifa Ababacar Sall jox ko réew mi incha allahu rabbi di ngeen xamante ni wax dëgg fa yàlla Macky Sall da doon jéem rek ki man dëgg mi ngi le leader le président Khalifa Ababacar Sall muy le leader de taxawu Sénégal loolu la ñu ni woon tey ji nañu toog waxtaan kook askan wi di leen xamal ni leen taxawu Sénégal département Bambey ñi ngi seen ay activité ñi ngi tàllal loxo képp ku nga xamante ni si nii yaa ngi au niveau du département de Bambey nga ñëw jàpp ci liggéey bi parce que gëm nañ ni bu Khalifa Ababacar Sall rëccee Sénégal yaakaar naa ni gudda gii ñu nekk pour ñu génn ci dootul yomb ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax di leen sant di leen gërëm vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci waa Bambey gis na ñëw teewee ndaje mii nii ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen masawu coono ci liggéey bi ndax gis nañ bu baax a baax li leen Khalifa jaral ak effort yi ñëpp di def di dalal xel bu baax a baax le président ñu koy lancer message ni ko waa Bambey ils vous ont tendu la main tàllal nañ la loxo te dara du ko dindi incha allahu rabbi dites-vous bien que ni vous êtes bien représenté à Bambey waa Bambey jox nañ la bopp incha allahu rabbi di la xaar tournée bi di la won ni la Bambey dinañ la teeru ci anam yu mucc ayib di jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.